ab darabu dóor wa shatmu ak ŋàññ xiilatul juhaali mooy pexem way réer ña al mutahassibiina ñi di way parparloo nee na ñi nga xam ne xamuñu te féete fenn ba mu ëpp amuñu mel ne pexem mooy buñ jaaxle daal di jëm ci dóorante ŋàññante rek daal lañuy daal di def inna kuffaara qurayshin naka yéefari qurayshin lam yufakkiru xalaatuñu fi munaqashati ma ci discuter la nga xam ne yasmaawoona danañu ko dégg nal ayaati ci ay laaya alquraan yi te ko ju alquraan allati yangoon na yatluha di ko jàng rasulullah yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashaabuhu ak i sahabaam bal li fi nekk kaanu nekkoon nañu yattahimuunahu di ko tuumaal bil kadibi ci fen taaratan léeg-léeg aw bi junooni wala ci ndof aw bi sihri wala ci njabar wa yadribuuna te ñu dóor man ka nga xam ne yee jëxal gën a biral bil qur'aan ci alqur'aan wa haadaa te lii silaahu dahiifi mooy ngànnaayal aji doyadi aljaahili kuy aji réer nee na waa Qurayshin daawuñu nangoo seetlu bu baax li yonent bi jàng ci alqur'aan moom ak ay sahabaam xam ñu li muy wax ba noppi seetluñ ko waaye du tee dañ koy wax ne ko waxoo dëgg mbaa dangaa dof mbaa dañ laa njabar ba nga telbati mbaa ab jabar nga danga muy jabar rek gis nga sax ku jàng alxuraan ci kaw nekk ni nga gise woon ci Abdullah ibn Mas'ud ñu koy daal di dóor mu ni waaye ku xamut noonu rek li faral def inna rasulallahi naka yonantu yàlla ba kaana nekkoon ne yaa ngi bu di sikkal alihatahum seeni yàlla allati yi nga xam ne kaanu nekkoon nañu ya'budunaha di ko jaamu min doonillahi ci lu yàlla wa yaqul te mi wax ne innaha naka ñoom asnaamun ay xiram lañu sana'tumuha yooyu defar ngeen leen bi aydikum ci seen loxo waxi te ñoom laa tanfa'u duñu jariñ wala tadurru te duñu loru wala tasma'u te duñu dégg wala tubsiru te duñu gis fatrukuha na ngeen leen bàyyi wa abudu te ngeen jaamu allah yàlla xaaliqas samaawaati mi aji bind asamaani wal ardi ak suuf wa yuhaddidu te muy lim lahum ñeen leen sifaati yi ay meloom wa qudratahu ak kàttanam jàll màggana sha'nuhu miram ñeen yonente bi moom da daan sikkal seen yàlla yi nga xam ne mooy xiram yi ñu koy jaamu te gis nga ne xiram moom ñoo koy defaral seen bopp te gis nga ne xiram mënta jariñ mënta lor du dégg du gis mu ne leen na ngeen di bàyyi loolu nag te jaamu yàlla mi nga xam ne moo bind lépp te yooy jaamu ba noppi ne wax leen yàlla na mu mel ak kàttanam na mu rëyee fa lawla rusuxul aqidati bul ko nag saxub pas-pas ba albaatilati bi aji yàqu fii nufuusihim ci seeni bakkan wal xaqaayidi ak pas-pas ya albaatilati aji yàqu alqadimati aji yàgg bul ko nag moom tashullu dana paralysé dana gàllankoor xaq la mu'taniqiha xelum way topp seen naqol dañuy wax ne lawla rusuxul aqidati bul ko nag saxub pas-pas ba la xakkamoo kon ñu àtteloo xuqoo lahum seeni xel wa baadaroo te ñu gaawantu ilal imaan jëm ci gëm billahi ci yàlla nee na bul ko nag loolu ñu fas te mu yàgg ci ñoom ci seeni maam ba léegi fekkoon du woon loolu moo gàllankoor seeni xel bul ko loolu kon dañuy àtteloo seeni xel mooy dañuy jëfandikoo seeni xel ci lii ñuy jaamu muy xiram ak li leen di wooye muy yàlla te su boobaa kon wóor na mën dañuy jékki-jékki daal di gëm fi saasa laakin waaye xazza jafe na alayhim ci ñoom ay yatee bu dikkee rajulun waaye minhum ji bokk na ci ñoom wa yattahimahum te mu leen di tuumaal bil kufri ci weddi wa dalaali ak réer wa ya'iba te muy sikkal tilkal alihata yooyu la yàlla alqadimata yi aji yàgg allati yi nga xam ne wajadoo fekkoon nañu abaahum seeni baay wa ajdaadahum ak seeni maam yasjudoon nañuy sujjoot laxaa ñeel leen wa yuqaddimoona te ñuy présenté mooy te ñuy jox laxaa ñeel leen ak dabaiha ay rendi wal hadaya ak addiyo mu ne waaye leen métti rek mooy seeni maam dañoo nekkoon ci xelam yi di ko jaamu di leen rendil di leen sujjootal di leen defal lu nekk bu kenn rek ñëwee nag koo xam ne ci ñoom dong la bokk ci liñ xam ci zahir li wax ni li ngeen nekk du dara di leen wax yoo xam ne ak seeni maam ya loolu ak seen xelam ya loolu day daal di xaw a doy waar ci ñoom loolu day tiis ci ñoom faltaja o teñu loru mooy te ñu làqu ila dar bi jëm ci dóor wa chat mi aku ŋàññ loolu moo waral ñu daal dóor ñi gëm yàlla ak leen xas
wa hada li sha'nu kulli jahilin mooy mbirum jëpp aji réer mutahassibin koy aji parparloo ni képp koy gis mu far fa mu far ba ëpp rek te xamul boole ci daal di ŋàññe kam bokkul fu mu jëm da koy daal yomb lool ba jël ko sax wala ma daxala ba duggee rasulullah yonente bi yàlla bi makkata makka fatihan mbir muy aji ubbi makka wa amarate mu digle bi haddimi tilkal asnaami ci ma bu yooyeli xiram allati ya nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaa taqiloon di fas ni annaha naka ñoom muqaddasatun lu ñu sellal lañu laa yaqdiru du attan ahadun kenn xalaa isaalil ada ci àggale lor ilayha jëm ci ñoom wa huddimat te ma beef leen bil fi'li ci lu wér wa wujjida te fekkees ni ànd ko liy mbir laa xawla amul benn pexe laxaa di ñeel xerem yi wala quwwata déet benn kàttan wa qutila tareef man képp koo xam ne kaana nekkoon na fiiha ci xerem yi nal mushaawidiina ci ay njooxumkat wala ay njabarkat njooxumkat wala ay njabarkat ay xanoo lañu wóolu ne annahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañu fii dalaalin ci réer mu bin gu aji bir fa qaalate wax ar rasul yonente bi ne jaa dikk ne alxaqu dëgg wa zahaqate naax saay albaatilu neen inal baatila naka neen kaana nekk na zahoqan di ab naax saayaa kon fallahuma yow buur bi taxir yàlla na nga laawal xoloo banaa suñuy xol mina shirki ci bokkaale wa amit naa te nga reynu muslimin mbir mu ay julit nee na bi yonente bi duggee màkk nag ubbi ko daal digle ñu màbb xiram yooyu toj ko mu daanu ñoom ñu ko doon jaamu na jàkkaarloo loolu gis ne xiram yi mënu leen seen bopp dara ci biñ leen di màbb bay fay waxuma la di mën a keneen dara boobu lañ door a xam ne ci cànkuti dong lay nekkoon yonente bi nag moo doon wax boobu ba mu daaneel xiram ya jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu in al baatila kaana zahuqa alquran yu xayyiru dana gëlëmal al baabal arabi xoli alquran yu xayyiru dana gëlëmal al baabal arabi xeli arab yi loolu alquran ni nga xam ne moom la jaaxale woon arab yi ba mu wàccee te xayyarat gëlëm na al baabul arabi xeli arab yi fil quran ci alquran allazi mi nga xam ne nazala wàcc na bi luxatihim ci seen langue waxum te ñoom ahlu fasahatin ñooñ rafet làmmiñ lañu wa balaaxatin ak balaaxa mooy dem dayu ci mën a wax wa xashiyat te ragal qurayshun quraysh an yantashira mu tasaaroo al islaamul islaam wa yantashira tey gañe annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi diinihi ci diineem ji xalal asnaami ci kaw xiram yi nee bi alxuraan wàccee dañ gis ni mu doy waar nga xam ne ñoom li ñu mën a wax mënuñoo def lu ko jege kon na leen a jaaxal ñu ragal ne boo tuut ñoom waa quraysh ñu ragal ne islaam dana tasaaroo te diine ji Muhammad di woote dana féete kaw seen xiram yi fattafaqoo ñu dëppoo ala itlaaqi ismin ci joyal aw tur ala rasulillahi ci yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu nafiru wow dana foñloo alxabaila giir ya minhu ci moom wa yu shawwihu te muy ñaawal sumxatahu aw turam mu ñu wax ndéggatal waaye muy aw turam wa yakkoon te muy nekk xaqabatan di ab pakk fi sabili nashri da'watihi ci yoonu wesaare wooteem gi ñoom ñëpp ñu maase ci nañ seet tur woo xam ne moom lañ koy wooye ba nga xamee ne bu ko giir yi déggee ñëpp dañ koy daw ko defee dañ ko fexe wooye noo xam ne yàq aw turam ba du mën a fexe ba tasaare li muy woote daalika loolu mooy ànnal wal yu dag nal muxirati ijtamax dajaloona ilay jëm ci moom nafarun ëpp kuréel min qurayshin ci quraysh wa kaanata nekkoon na daa dinnin di boroom ak mage ci at fiihim ci seen biir waxat xadarat fekk na mu teew almawsimu ndajam aj ma fa qaala mu wax lahum ñeel leen ne yaa ma'shara qurayshin yéen mbooloom quraysh innahu nako li mbir moo di xat xadara teew na haadal mawsimu mile ndajam aj wa innahu foodal arab yi te naka mboolooy arab yi muy délégation yi arab yi sa taqdamu xalsat nañoo dikk alaykum ci yéen fii ci mawsim boobule ci ndajam aj moomule wa qad samihoo te dégg nañu bi amri saahibikum ci mbirum seen waaji haza jile fa ajmihoo na ngeen dogu fii ci moom ra'yan xalaat waaxidan bu di benn wala taxtalifoo te bu leen wóote fa yukadiba bay fenloo ba'dukum lenn ci yéen ba'dan lenn wa yarudda tey delloo xawlukum seen wax ba'duhoo lennam ba'dan lenn nee nañ alwalidul muxira waa Quraysh dañoo ñëw tase fi moom fekk na moom nag am mag la ci seen biir loolu féete woon ci mag fekk boobu aj gi jege si mu ne leen aj gi day jege si na te xam naa ne arab yi daañu ñëw ñu nekk def délégation ñëw bari mbooloo mi bari
te ñoo ñëpp dégg nañ ne am na koy woote yeneen ci yéen am na koy woote yonente muy Muhammad mi de mu bëgg na ngeen seet xalaat boo xam ne yéen ñëpp da ngeen ciy maase bëgguma kee wax lee su ko defee ñu ne dañuy wax rek loolu bëgg ngeen seet yéen ñëpp bokk genn kàddu fa qaalu ñu wax ko ne ko fa anta yow yaa aba habdi shamsin yow aba habdi shams fa xul waxal wa aqim te nga taxawal la naa ñeel nu rëyeen xalaat naqul nu wax bi ci moom ndegam mooy seen mag mu ne leen ndegam mooy seen mag ñu ne ko yow kat dañoo bëgg rek nga seetal nu xalaat nu toppale ci wax di wax loola xaala mu ne bal antum yéen xooloo wax leen asma ma dégg mu ne leen déedéet yéen wax leen ma dégg wax xaaloo ñu wax ko ne ko na xool dañuy wax ne kaahinun ab jabar la xaala mu ne leen wallahi giñ naa ci yàlla maa huwa déet moom bi kaahinun muy ab jabar la xadara ay naa gis nanu alkuhaana jabar yi fa maa huwa déet moom bi zamzamatil kaahini muy ñuuramtuk aji njabar wala sajihi du caageenu saj xoom mu ne xam ngeen ne du jabar de loolu de ko wax kenn du ko mën a dégg ndax xam ngeen ne ni ab jabar def de sori naa moom li muy wax azamsamatu boo xoolee sara bi mu ne kalaamun xafiyun laa yufhamu te nekk wax bu nëbb boo xam ne di su mën a xam lu muy tekki saj ko jéem wax nag mooy ji nga miin nga di wesar ba noppi wutal koy daane lu mel ni way mooy wasajuhu an yakoona al kalaamu al mantuuru lahu nihayatun ka nihayati shi'ri xaaloo ñu ne ko fa naqul kon dañuy wax ne majnoon ab dof la xaala mu ne leen maa huwa déet moom bi majnoon mu di ab dof laqad ra'aynaa gis nanu al junoon ak ndof wa xarafnaahu te nu xam ko fa maa huwa déet moom bi xanqihi mu di ak xirandeem wala taxaalujihi te du ak jaxasoonteem muy jaxasoog cërub ku dof bu dee say wala waswasatihi du caageenu jax-jaxeem dañ ko ne nan wax ne nan maasa ci wax ne kii daal ab dof rek la bu leen ko déglu mu ne leen de loolu mënu su ko wax ndax xam na ne li muy waxal li muy def sori naa ko dof boo xoolee bi xanq yi mu ne la yuridu al ixtinaaqa xeraniku ga alladi yusibul majnoona maanaam ab dof bu dee say ni mel ne dañ koy xerandi wa taxaaluju nag ixtilaajul axdaai wa taxarrukuha an xayri iraada mooy cër yi jaxasoo te yëngatu mel ne moom tëyu ko xam ne sax koy def tëyu ko an xayri iraadati wal waswasatu maa yulqihi sheytaanu fi nafsil insaan xaalu ñu ne ko fa naqulu kon dañuy wax ne shaahirun awaykat la xaala mu ne maa huwa déet moom bi shaahir mu di awaykat laqad xaraf naa xam nanu ashihra way kullahu léppam rajasahu rajasam wa hazajahu ak hazajam wa qaridahu ak qaridam wa maqboodahu ak lañu ngëbam wa mabsootahu ak lañu tàllalam fa maa huwa déet moom bi shihri muy way mu ne leen déedéet jekk yoo xam naa awaykat la loolu ku dégg li wax xam ne lii di way yooyu wax yëpp xeeti way rek lañ li tàmbali rajas hazaj qarid maqbood mabsoot moo tax sara bi naa haadihi kulluha anwaahun min ash-shi'ri ay xeet lañ ci way rek xaaloo ñu ne ko fa naqul kon dañuy wax ne saahirun ab jabar la xaala mu ne maa huwa déet moom bi saahir mu di ab jabar laqad ra'aynaa gis nañu as-suhaara way njabar yi wa sihrahum ak seenu njabar fa maa huwa déet moom bi nafsihi muy tiflik ab jabar wala huqadihi du ay paspasam xaaloo ñu ne ko fa maa naqul kon lu ñuy wax yaa aba habdi shamsin yow aba habdi shams xaala mu ne leen wallahi gin naa ci yàlla inna li qawlihi naka ñeel na waxam ni la xalaawatan aw neexit wa inna aslahoo naka cosaanam la xadxun aji xóot ay reen la wa inna farxaxoo naka banqaasam la junaatun meññet la wa ma antum te déedi yéen bi xaayilina ngeen di way wax min haada ci li shay'an dara illaa xurufa dara xameef ne annahu naka moom baatilun ak neen la mu ne li muy wax de moom daa def aw neexit woo xam ne bu doon garab nga nekkoon daa sori ci suuf reen yi sel fenn fu nekk ca kaw ga meññ gëcc yow bëgg a wax rek alxuraan ni mu leen jaaxale te mu ne leen lu ngeen wax ci yi ngeen wax ñu xam ne da ngeen waxu leen dëgg xanaa wa inna aqrabal qawli naka gën jaa jege wax la an taquloo moo di ngeen wax ne saahirun ak jabar la jaa boobu dikkee ne bi xawlin ci wax woo joo xam ne moom sihirun jabar la yu farriqu juñ day teqale baynal mar'i diggante nit wa abihi ak baayam wa baynal mar'i ak diggante ascam wa axihi ak mbokkam wa baynal mar'i ak diggante ascam wa zawjati ak soxnaam wa baynal mar'i ak diggante ascam wa hashirati ak giiram mu ne leen li xaw a tane day donte wóorul waaye moo xaw a tane muy ngeen maasa ci ne ab jabar la boo xam daal li muy wax moom ci wax ji ci boppam ci lay jabare ba nit ak baayam tàggalikoo ba nit ak mbokkam teqalikoo
mbaa nit ak soxnaam teqalikoo mbaa nit ak ay mbokkam yëpp far teqalikoo loolu lañ ci jublu mooy day am ñëw tàggalikoog bàyyam kii day gëm teqalikoog bàyyam kii gëm teqalikoog mbokkam kii gëm teqalikoog soxnaam kii gëm teqalikoog ay mbokkam yëpp bu waxee loolu nag fa jaaloo te ñu tàmbali yajlisoo na di toog bi subulin naasi ci yooni nit ña xiina xadimoo ci waxtu wa ñu dikkalee almawsima ndajam aj ma laa yamuru du romb ahadun kenn illaa xaddaroohu ndare ñu wattandikuloo ko iyaahu moom Muhammad nee na ñu toog na ci yoon yi nga xam nit ñi buñ dee ñëw di aj si foofu la ñu aw ku leen romb rek ñu ne la am na waa ji fi nekk joo xam ne ak jabar la day dox tey teqal diggante nit ak soxnaam diggante nit ak waayam na ngeen ko moytu laakin na natijata waaye résultat wa jaa at dikk na xaq sa dalika di safaanub loole faqadin toshara tasaaroona jikruhu aw turam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi bilaadil arabi ci réewi arab yi mu ni waaye lañ bëggoon daa mel yàlla da ko safaane aw turam daa gën a tasaaroo mbiram moom mu gën a yaatu ba far ñu bari dugg ci wa kaana nekkoon na Damaad ibnu Taalaba al asdi yi kay ko jug asd sadiqan di ab xarit li nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga wa kaana nekkoon rajulan di waay yatatat boobu jóg day jéem a faj muy ruxi te muy jéem a mocc wa yatlubu te muy sàkku alxilma xam-xam fa samihati mu dégg sufaha way deseedi min di màkkate ci waa màkk yaqoloon ñuy wax ne inna muhammadan naka muhammad majnun ab dof la Damaat moom naka jekk moom daa xaritoo woon yonent bi ca ba islaam feeñagut fekk na moom nag nit la ko daan jéem a gëstu xam-xam di jéem a faj ay jàngoro ak di jéem a mocc di sàkku xam-xam booba mu dégg nag waa màkk ñi xaw a desee di ñu naa muhammad daal dafa dof fa jaaxoo mu dikkal muhammad wa qaala mu ne ko indi nag man raaqin aji mocc laa fa hal bi nga ndax nekk na ci yow min shay'in dara fa urxiyaka ba ma lay mocc man bu fekkee daa bàyyi ko ci arxaa muy rubaax yi wala fa arxiyaka ba ma lay mocc bu fekkee daa bàyyi ko ci stulaasi mu daal ñëw ci yonent bi muhammad ne ko dama man a fajkat laa mën na maa mocc wala dara jotee wax ma ko ma def ma fut ma mocc la fa ajaabahu ti tontu ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi xawli ci waxam ji ne alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd mu yonent bi daana ko faral tàmbalee ay xutbaam sant yàlla ne ngi koy sant di sàkku ndimbalam ku mu gindi man yahdihi koo xam ne bu gindi allahu yàlla fala mudilla déet jenn aji sànk déet jenn aji réeral la di ko ñeel wa man yudlil ku mu réeral fala haadiya déet jenn aji jubal la di ko ñeel wa ashhadu maa ngi seere nag ne annaka lay mbir laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu waa di wax fa xaalati wax la ñeel ko damaat ne ko ahid baamul xale ci man kalimaatika sabaati haawulaa yile fa ahaadahunna te baamu leen annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam talaasa ñetti yoon fa qaala mu ne ko wallahi jinnaa ci yàlla laqad sami'tu dégg naa xawlal kahanati waxi njabar yi wa sami'tu te dégg naa xawla saxarati waxi way jabar yi wa sami'tu te dégg naa xawla shuhara yi waxi way kat yi fa ma sami'tu musuma dégg misla haawulaay kalimaati kem yi lay baat laqad balaxtu jot naa xoosal baxari lëggum géej ga naa xoos boo xoolee saraat mu ne hakaza jaa fi riwaayati muslim dafa wax moom naa xoosal baxari wa fi xëyri yi nekk na ci budul moom xaamoosal baxari te wax war saxiixu xaamoos moo wér kama fi riwaayaati al uxra wa xaamoosul baxari nag wasatuhu mooy diggam ba wa lajjatuhu ak lëggam ma wal maana mi rek mooy balaxtu xaayatal xaayaati jot naa dayab dayoya kon fa mudda tàllalal yadaka sa loxo ubayi ak ma jaayante yow xalal islaam ci lislaam fa maddate tàllal annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yadaxoo loxoom fa bàyyaxoo te mu jaayanteeg moom wa aslama te mu tuub waaw na ko mu dégg baat yooyu daal dana ko waxaat ko mu dégg yonante bi dellu ko waxaat yetti yoon mu ne ko man day dégg naa waxi njabarkat yi ba tàyyi ak buxaama yi
dégg naa wax yooyu kat yi ba tey waaye baat yi mel ni teelaa ko mës a dégg te kat bari na fu ma àgg ci xam-xam su ma déggee lu ma mës a dégg rek dara la daal ne ko tàllal sa loxo ma jaayante yow ci diine ji ngay woote yonent bi tàllal loxo mu daal di jaayante moom dugg ci lislaam wa hakaza niki ni axfaqal kukke maanaam la échec mooy ñàkk sotti masxaahum seen jëf wa saqata terot ifkuhum seenu duur wal xasuudu te ab añaankat laa yusuudu du sang wal gazibu te aw fen laa taquum du taxaw laxoo ñel ko xaayimatun ab tànk wala xaayimatun jenn aji taxaw fala budda mënta ñàkk añ yasooda bu sangee alxaqu dëgg wa yàkk tasiha tamuy faagaagal albaatila caaxaan amaama xooj kanamam nee na nii rek lañ doon fexe yëpp ñoom waa Quraysin dara sotti wu ca dara lañ doon fexe ñoom waa Quraysin dara sotti wu ca seen fen wooyu daa daanu fi suuf rek xam nga ne ko añaan moom mbirum du jëm fen tam lu mu yàgg-yàgg dañu mujj xam ne aw fen rek la faaw rek dëgg mooy féete kaw féete bi suuf caaxaan faaw Quraysh tufaawidu dana waxtaan ak dañ koy wax négocier baat bu siiw la al mufaawadatu Quraysh tufaawidu dana négocier aba taalib fi amri rasulillahi ci mbirum yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neen day bëgg wax waa Quraysh ba ñu waxtaan Abu Taalib ci mbirum yonente bi ba xam mu ngi ciy def al mufaawadatu lii mooy waxtaanu al ula wa jëkk lamma ra'at ba gisee Quraysh ne ànd Aba Taalib nag Aba Taalib xat xaama taxaw na duuna nabi ci aar yonente bi ci yës yonente bi mooy aar ko rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam walam yuslimhu te jébbalu ko lahum ñeel leen macha dox na rijaalun aw góor min ashrafihim ci seen notable ila abi taalib jëm ci abi taalib xutbatu te mooy xutbatu wa shaybatu ak shaybatu ibna rabiha te ñaari doomi rabiha wa abul baxturi ibnu hisham kay doomi hisham wal aswad ibnul muttalib wal walid ibnul mughira wa abu jahlin ibnu hisham wal xaas ibnu wa'il as-sahmiyu wa nabi wa munabbih ibnal xajjaaj waxayu amiru ñoom nee na bu waa Quraysh gisee ne Abu Taalib aar na Muhammad te nangu leen koo jox ñu def ci lañ ci bëgg dañoo daal di fekk seeni kilifa ay notable ci waa Quraysh ñu ñëw nag te mooy ñi mu tudd Utba Shayba ñoom ñaari doomi Rabiha lañ ak Abul Baxtari ak al Aswad ak al Walid bin Mughira ak Abu Jahl ak al Xaas bin Waayil ak nabi ak mu nabi ñëpp ñu ñëw nag léegi faqaaloo ñu wax ko ne ko yaa Aba Taalib inna ibna axika naka sa doomi mbokk mi xad sabba ŋàññ na alihatana sunu yàlla yi waxaabati musikal diinana sunu diine ji wa safaha te mu desee dil axlaamana sunuy xel wa dallala te mu réeral aba ana sunuy baay fa imma an takuffahu benn nga fekk ko xannaa walis nu wa imma an tuxalli wala benn nga bàyyi baynana sunu diggante wa baynahu ak digganteem ndax fay naka yow xalaa muslima nekk nga ci kem li nga xam ne nax nu nun xale yi nekk nañ ca min xilaaf yi ci wuuteeg moom dañ ko ne Abu Taalib sa doomi mbokk nii muy Muhammad mu ngi ŋàññ sunu yàlla yi ñuy jaamu xërëm yi di sikkal sunu diine ji di wax sunu gàtt xel di wax ne sunuy bàyyi dañoo sànkoon rek ngeen bëgg leen roy yéen doom yi léegi nag benn nga téye ko mbaa nga jox na ko luñ ci bëgg a def ko ci te yoo xam nga ne nooyam lu nekk maanaam sa doom ji danga koy aar waaye gëmoo diineem ji nekkoo ci diineem nu nga bokkal diine Abu Taalib noonu la defoon taxutoon duggoon ci lislaam fa qaala wax lahum ñeel leen Abu Taalib wax leen xawlan wax jamilan juy aji rafet wa raddahum te mu delloo leen raddan ak delloo raqiqan guy aji sew mooy gu yërëmtalu fan sarafoo te ñu wañar bi ko xan bàyyi ko ci moom wa madaata way rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li maa jëm ci la nga xam ne xoo moom xale yi nekk na ja nee na yoon bu njëkk bi moom Abu Taalib daal wax ñoom wax ju rafet ju tey rek ñu nangoo daal dem noonu ci jàmm bàyyi yonente bi calam bàyyi Muhammad calam nekkoon haadihi lii hiya moom al mufaawadatu moo di waxtaan wa al ula wa jëkk lakinnaha waaye moom lam tutmir meññut shay'an dara loolu waxtaan njëkk yi waaye gis nga jurul dara id ngir dal la yendu na mooy sax na rasul yonente bi yeddu xoo di woote ilaa ibadatillahi jëm ci jaamu yàlla kamakaan na mu nekke woon ndax lañ bëggoon mu yonente bi bàyyi li muy def dañut moom nga sax ci lam doon woote rek
al mufawadatu waxtaan wa attaniyatu ñaareel ci malam ma tabaaxa da topp ba sorente ar-rijaalu góor ña wa tadaaxanu te ñu bañante wa ak sarat te baril quraysh dikra rasulillahi tudd yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fakkaru xalaat nañu fi mufawadati abi taalibin ci waxtaan ak abi taalib maratan aw yoon uxra waneen fa machaw ñu dox ilay jëm ci moom fa xaaloo ñu wax ko ne ko yaa aba taalibin aba taalib inna laka naka ñeel na la sinnan màggee ci ay at wa sharafan ak tedd nga wa mansilatin ak wàccukaay fi naa ci sunu biir wa innaate naka nun xad ishtahaynaka bëggoon nanu la antun hiya wa innaa naka nun xad ishtahaynaka bëggoon nanu la antan ha nga tere ibna axika doomi sa mbokk mi falam tafal te defoo wa innaate naka nun wallahi ginnaa ci yàlla laa nasbiru dunu muñ ala haza ci lii min shatmi alihatina ci ngàññi sunu yàlla yi wa abaayina ak sunuy baay wa tasfihi alaamina ak desee dil sunuy xel xataa takku fa ba te nga ko fegee xanaa walis nu aw nu naazilahu wala nu xeexanteeg moom wa iyaak ak yow fi dalika ci loolu xataa yaxlika ba alku ahadul fariqayni kenn ci ñaari kuréel ñi aw kama xaaloo wala bokk nañu waxee suman sarafoo topp ñu wëlbatiku an walis ko boobu yoon dañu xaw a tàng ndax daa fekk boobu kenn ku nekk sëb dën tàng bi yoon ñoo ne ko yow day mag nga ci nun te am nga wàccuwaay bu baax ci nun jëkkoon nañoo ñëw bëgg nga aaye sa dooy mbokk mi mu bàyyi lim ni wax waaye defoo ci dara léegi nag sunu muñ foofu la mën a yam ŋàññi gi ŋàññi sunu yàlla yi ak sunu bàyyi yaag di wax sunu xel yu gàtt daal benn nga taxaw ci mu deñ mbaa nu xeex yow ak moom ba benn ngeen man nu mbaa nu mën leen rek wax yi mel noonu daal neen loolu la ñu waxee daal wéññal bi ko dem wa max naa daalika maanaam loolu mooy annahum naka ñoom haddadoo tëkku nañu aba taalib fi haadihi l marrati ci wila yoon wa adharoo te ñu feeñal la xoo ñal ko alxadaawata ak noonu fa xasumaat te rëy alayhi ci abo taalib firaaxu xaw mi yi teqalikoog aw nitam wa xadaawat xum ak seenum noonu la xoo ñal ko walam tatib te teewit suufoo bakkanam bi islaami rasulillahi ci jébbale yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa xitlaani ak wàccam nga xam nga ne kon bi yoon dañ ko tëkk bu metti wan ko noonoo lool moom nag mu toll ci tolluwaay bu xat ndax naka lay teqale ko nitam ñi noonante ñoom ñëpp menn moom dong tey bëggu te bàyyi Muhammad ne leen mi ngi noonu def leen ci neex yooyu yaar daal moom lenn mënu ko ci mënta bàyyi nitam mënta bàyyi Muhammad fa baxasa mu yónnee ila rasulillahi jëm ci yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa alamahu te mu yëgal ko maa la nga xam ne Xaalid wax na ko Quraysh wa qaala te mu wax la xoo ñal ko ne ko abxi desalal xalaa nafsika ci sa bopp waxalay ak ci man wala taxmil nii te bu ma yen minal amri ci mbir mi maa loo xam ne laa utiixu duma ko ata moo tax nag Abu Taalib yónnee ci Muhammad ne ko daal Quraysh dañoo nañ fi lii dañu wax ma bëgg nag nga def ndànk ci sa bopp def ndànk ci man ndax kat sa mbir yi maa ngi ci bëgg yenn loo xam ne du attanu ma ko te mën naa am du ma jikk fa zanna te jort rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne an na xamahoo nag bàyyi mu ndaw bi muy Abu Taalib xadalahoo wàcc na ko wa daxu fa te mu doye di xan nusrat yi walis ak dimbuleem fa xaala mu wax la xoo ñel ko ne ko yaa xamma yow saa bàyyi tax wallahi ji naa ci yàlla law wadaxoo doonte tegoon nañu achamsa jant ba fii yam yi nii ci sama ndeyjoor wal xamara ñu teg weer wi fii yasaari ci sama càmmooñ xalaa an atruka ci kaw mu bàyyi haadal amra mi mbir xataa yudhirahu ba te mu ko feeñale allahu yàlla aw ahlika wala ma alku fii ci moom matraktuhu duma ko bàyyi lu daana dane ko sama bàyyi waat naa ci yàlla ne jant bi ko jëloon teg ko ci sa loxol ndeyjoor teg weer wi ci sama loxol càmmoñ lu mu dis bëgg mu bàyyi lii du tax ma bàyyi ko yàllaa koy àggale fu mu ko bëgg àggale mbaa moom ci bopp mu jëli ma fi rek waaye du ma ko bàyyi suma bakkaa topp jooy rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qaamate mu jóg waaw yonente bi daal jóg boole ko jooy falamma walla ba mu dëddoo naadaahu ayu na ko woo na ko Abu Taalib fa aqbala te mu dëgmal xale ci moom wa qaala te mu wax ko lii ne ko idhab demal yabna axi yow sama doomi mbokk foqul te nga wax maa ahbabta la nga bëgg
fa wallahi dinaa ci yàlla laa uslimu ko duma la jébbale ma la bàyyi li shay ngir dara abadan mukk waaw ba muy dem nag la ko Abu Talib waxaat mu ñëw mu ne ko daal waxal la mooy wooteel li ngay woote li yàgg-yàgg duma la wacc mukk ak ñoom mu ne fata dabbar seetantalal ayyuhal qaari yow aji jàng ji fii quwwati rasulillahi ci kàttanu yonante yàlla bi tilkal quwwati góogale kàttan al maanawiyati kay ko jul maanaa al azimati